asalaamaaleykum mbokk yi ñu amaan mbégte lool di kàtt ak yéen ci xibaaru météo yi tekkaaral bi nga xam ne amoon nañ ko fan yi mi ngi commencé jeex ndànk-ndànk parce que commencé nañu séntu ay taw tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ci bët gànnaar réew mi maanaam ci penku réew mi yooyu ay taw yoo xam ne ñu ngi koy séntu tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool na loolu ànd na tàngoor bu tar surtout ci côté Fuuta bi jëm ba ci côté Linguère bi foofu nga xam ne ay ñeent fukki degré ak lu tegal am nañ ko ñu xool niir yi nag nu mu demee ci Afrique sowu jant niir yi daanaka bëriwul niir yi nga xam commencé nañ ko am ndànk mooy niir yi nga xam dafa jógee côté Mali daal di commencé wàlli ndànk dugg ci réew mi côté tàngoor bi nag mi ngi fi ba tey surtout ci côté Ferlo bi maanaam diggante Podor Ranérou ba côté Matam tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngaay guddi gi nu muy demee parce que daanaka du am seddaay ci guddi gi parce que Ndakaaru na am ñaar fukki degré ak juróom benn mais nag Ndar fa de mooy gën a seddu tuuti parce que na am ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré ñett ñu am ko fële ca Thiès ñaar fukki degré juróom ñu am ko ci goxu xaan yu bëri diggante Fatick Mbour ba côté Kaolack ba Saalum bi tam ñaar fukki degré juróom la ñuy am Ziguinchor Kolda Sédhiou foofu yëpp ñaar fukki degré juróom la ñuy am ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko ci Kaffrine bu ñu demee ba ca kaw nag diggante Matam ak Bakel foofu mooy xaw a tàng tuuti guddi gi parce que na am ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ak asamaan su ak ay niir lañu am ay niir nañ ko am ak ay taw yoo xam commencé nañ koo am tuuti ci côté Bakel bi Kédougou bi ak côté Tambacounda tey ji ci guddi noonu wàlli tuuti côté Kolda Sédhiou foofu asamaan su nis lañuy am ba Ziguinchor Kédougou sax mooy gën a sedd guddi gi parce que na am ñaar fukki degré benn ñu xool bëccëg gi nag nu muy demee bëccëg gi dina am tàngooru fés Dakar daal moo ci xaw a tane tuuti parce que na am fanweeri degré ak benn ak asamaan soo xam dina leer pareen saa ñu am ay niir pareen saa itam jant bi fenk bu baax bët Saalum bi nag ak niir yu takku lañ fay am diggante Sédhiou ak Ziguinchor ay tool sax mën nañ ko ràññante diggante Kolda Tambacounda Kédougou ak Bakel foofu mën nañ fa am ay taw Bakel sax na am ñeent fukki degré ci bëccëg bi dina tàng lool mais tàngaay bi dina gën a fës diggante Linguère ak Podor na am ñeent fukki degré ak ñaar Linguère am ñeent fukki degré fanweeri degré juróom-ñaar ñu am ko diggante Louga ak fële ca Diourbel ñeent fukki degré fanweeri degré ñeent ñu am ko fële ca Thiès ak asamaan soo xam dina leer bu baax ay niir ñu am ko ci bët Saalum bi ak penku réew mi ak ay taw yoo xam mën nañ ko fay xaarandi donc bu ñu ko tënkee mbokk yi mooy tàngaay boo xam ne ni ñu ko ba tey bët Saalum bi tàngaay yoo xam ne ay ñeent fukki degré lu tegal la ñuy am ak ay taw yoo xam mën nañ ko am ci bët gànnaar bi mën a am tuuti ci penku bi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg mbokk yi loolu la ñu leen indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu site yi pour ay information yoo xam gën nañ koo yeesal loolu la ñu indiloon tey bi leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam